ana bay da nga yaakaar ne yëguma ko yëg naa ko de seen farantu yi ngeen di def yi ñàkk fayda yi ma xulli bët da ngay farantu yaa man maa la wax damay farantu da ngay farantu boo farantuwul yaa nga ca yoon wax laal benn mbir jaay ay bëy mu commencé dox man kay samay mbir ci wàllu malal ne su ma ci concentré un peu de temps dama ci génn. mi ngi yow waaye lu sa doom lu mu jotee bëy yi. hey waaw. ma woo sama tante bi nekk Casamance. waaw mu ne ma Louis yow waroo génne yaayu bëy bi. du cour ala Sinko yow yaa ngi doog a wax. lii tax man damaa jaay Sinko ba sonn mu lànk. damay waxaale nit ba jubóog moom ci kaddu mu war a yëkkati muurin bi. teg sama loxo ma dem bay encaissé nii. daañu rab doo ci barkeel baax na du ko baax na ñii. duñu caax. ay yaa xamuñu ko. xool ni mu solo. waaw mooy sa patron yow Fatma Thiam war nga maa wax yi. yow xoolal wax ji delloo ko fa nga ko jëlee woon. gis nga man Mor Thiam mi aw ma patron maay sama patron bopp. dangaa neex man da xaw ma sa patron xamul sa patron waaye boo xoolee dukkure bu dugal fi tuuru joolaa yi. di nga am gandi problème. tuur. mu liggéey bee yàqu rek. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.